bés booba Yeesu génnoon na ca kër ga toog ci wetu dex ga mbooloo mu bari dajaloo ca moom ba tax mu dugg ci gaal toog mbooloo mépp taxaw ca tefes ga noonu Yeesu dégtal leen lu bari ciy léeb ne leen dafa amoon beykat bu demoon jiyi bi muy saaw toolam nag lenn ci pepp mi wadd ci kaw yoon wi picc yi daldi ñëw lekk ko lépp leneen ci pepp mi wadd ci barab bu bari ay doj te néew suuf mu daldi sax bu gaaw ndaxte suuf si bariwul waaye bi jant bi naajee mu lakk wow ndaxte amul ay reen leneen nag wadd ci biir ay xaaxaam yi daldi jóg tànc ko li ci des dal ci suuf su baax nangu ba def ay gub li yaantu ba mat 100 yoon lu ëpp la mu ji woon lii mat 60 li ci des 100 déglul bu baax yow mi am ay nopp bi Yeesu waxee ba noppi ay taalibeem jigéen si laaj ko lu tax mu di leen wax ciy léeb noonu mu tontu leen ne may nañu leen ngeen xam mbooti nguuru yàlla aji kawe ji waaye ñele mayuñu leen ko ndaxte ku am dinañu la dollil ba nga barile waaye ku amul li nga am as néew dinañu ko nangu dañuy xool te duñu gis di déglu waaye duñu dégg te duñu xam moo tax ma di leen wax ciy léeb li Isaayi waxoon ci kàddug yàlla am na ci ñoom bi mu naan dingeen déglu bu baax waaye du ngeen xam dara di xool bu baax waaye du ngeen gis dara ndaxte xolu xeet wii dafa dërkiis dañuy déglu ak nopp yu naqari tey gëmm seeni bët ngir bañ a gis ak seeni bët dégg ak seeni nopp te xam ci seen xol ñu waññi ko ci man ma wéral leen waaye yéen barkeel ngeen ndaxte seeni bët a ngi gis te seeni nopp di dégg ndaxte ci dëgg maa ngi leen koy wax ay yonent yu bari ak nit ñu jub ñu bari bëgg nañoo gis li ngeen di gis waaye gisuñu ko te dégg li ngeen di dégg waaye dégguñu ko yéen nag déglu leen li léebu baykat bi tekki boo xamee ni nit mu ngi déglu wax ju jëm ci nguuru yàlla te xamu ko iblis day ñëw këf li ñu def ci xolam kooku mooy ki jot ci jiwu wi ci kaw yoon wi ki jot ci jiwu wi ci barab bu bari ay doj nag mooy ki dégg wax ji am ci bànneex bu gaaw waaye du yàgg ndaxte wax ji saxul ci moom bu jaaree ci nattu nag mbaa ñu fitnaal ko ndax kàddu gi mu dàggee ko ci saa si ki jot ci jiwu wi ci xaaxaam yi mooy ki dégg wax ji waaye soxlaay àddina ak naxe alal tànc wax ji ba du jur njariñ ki jot ci jiwu wi ci suuf su baax si nag mooy ki dégg wax ji te xam ko mu jural ko njariñ muy lu mat 100 yoon lu ëpp lañu jiwoon muy 60 mbaa 100 noonu Yeesu dégtal leen beneen léeb ne leen nguur yàlla aji kawe ji dafa mel ni nit ku ji jiwu baax ci toolam waaye bi nit ñi di nelaw noonam ñëw ji jëmb ci biir dugub ji daldi dem bi dugub ji saxee nag jëmb bi saxaale ak moom noonu surgaay boroom kër ga ñëw ci moom ne ko góor gi xanaa jiwuloo jiwu baax ci sa tool fu jëmb bi jóge nag mu tontu leen noona ko def surga yi ne ko ndax nu dem dindi ko waaye mu tontu leen déedéet ngir bañ a buddiwaale dugub ji bu ngeen koy dindi bàyyi leen ñoom ñaar ñu màgg ba ngóob ma jot bu ngóob ma jotee nag dinaa wax ñi koy góob jëkk leen dindi jëmb bi takk ko ay say lakk ko waaye ngeen semb dugub ji ci sama sàq Yeesu waxaat leen beneen léeb ne leen nguur yàlla aji kawe ji dafa mel ni doomu fuddën bu nit jël ji ko ci toolam doomu fuddën moo gën a tuuti ci jiwu yépp waaye bu saxee mooy sut ci gàncaxi tookër yi di nekk garab ba picc asamaan ñëw tàgg ciy caram
Yeesu teg ca beneen léeb ne leen nguur yàlla aji kawe ji dafa mel ni lawiir bu jigéen jël jaxase ko ak ñetti àndaari fariñ ba kere tooyal bépp di funki. loolu Yeesu wax mbooloo ma ëmb na ko lépp ciy léeb te waxu leen dara lu dul ciy léeb. noonu am lañu waxoon jaarale ko ci yonent bi mu naan dinaa leen wax ciy léeb di yégle yëf yu nëbbu li dale ca njaalbéen ga ba bésu tey. ci kaw loolu Yeesu bàyyi mbooloo ma dugg ca kër ga. taalibe mi ñëw ci moom ne ko firil nu leebu jëmb bi sax ci tool bi. noonu Yeesu tontu leen ni doomu nit ki mooy ji jiwu baax wi àddina mooy tool bi. ñi bokk ci nguuru yàlla ñoo di jiwu baax wi. ñi bokk ci ibliis ñooy jëmb bi. seytaane mooy noon bi ko ji. tukkiteel àddina mooy ngóob mi te malaaka yi ñooy góobkat yi. ni ñu dajalee jëmb ba lakk ko noonu lay nekke bu àddina tukkee. doomu nit ki dina yebal ay malaakaam ñu jële ci nguuram lépp luy yóbbee nit bàkkaar ak ñiy def bàkkaar sànni leen ci safara. foofa des na fa jooy te yeyu. booba nag ñu jub ñi dinañu leer ni jant bi ci seen nguuru baay. déglul bu baax yow mi am ay nopp. Yeesu teg ca ne nguuru yàlla ji kawe ji dafa mel ni alal ju nëbbu cib tool. nit ku ko gis na baat ko xolam sedd ba mu dem jaay li mu am lépp jënd tool ba. te it nguuru yàlla ji kawe ji dafa mel ni jaaykat buy wut per yu rafet. am bés mu gis per buy jar njëg gu réy mu dem nag jaay li mu am lépp jënd ko. Yeesu waxaat ne nguuru yàlla aji kawe ji dafa mel ni mbaal mu ñu wàcce ci géej mu jàpp jën bu nekk. bi mbaal mi feesee nag ñu ñoddi ko ci tefes gi. ba noppi ñu taxaw dajale yu baax yi ciy ndab waaye sànni yi bon. noonu lay mel bu àdduna tukkee. malaaka yi dinañu génn tànn ñi bon ñi ci biir ñu jub ñi sànni leen ci safara. foofa des na fa jooy te yeyu. noonu Yeesu laaj taalibe ya ne leen loolu lépp ndax xam ngeen lu muy tekki. ñu tontu ko waaw. Yeesu ne leen kon xutbakat bu nekk bu jàng ci nguuru yàlla aji kawe ji dafa mel ni boroom kër buy génne ci dencukaayam yu bees ak yu màggat. bi nga xamee ni Yeesu dégtal na leen léeb yooyu ba noppi mu jóge fa dem fa mu yaroo mu di leen jàngal ci seen jàngu. ba ñu waaru ne xam-xam bii ak kéemaan yi fu mu ko jële. ndax kii du doomu minise bi te ndeyam tudd Maryaama. ndax rakkam yu góor duñu saak Yuusufa Simoŋ ak Yuda te ay rakkam yu jigéen ndax nekkuñu fi ak nun. lii lépp nag fu mu ko jële. kon ñu daldi koy xeeb. noonu Yeesu ne leen des na faydaal yonent waaye du ci réewam ak ci këram. te Yeesu defu fa kéemaan yu bari ndax seen ngëmadi.